السلام عليكم وأهلا وسهلا وأهلا وسهلا جدا الكرام اللي جيت نقول نيو بيد كو جوخ سي امام دي نوي نيب دي سانت نيب دي غرب نيب دي واخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وا كوم نكو اي راكو رك دا فاي لين دي واخ بلانت ييغا خامني دا فاي ديني انفيكسيون infection moy febar bi nga xamne doomu jangoro moko causer jangoro yi rek dafa bari ay doom amna virus amna microbe amna parasite donc mais yi nga xamne par exemple microbe moko causer wala parasite wala virus yep soudé par exemple infection urinaire nga xamne parasite moko causer wala ben microbe so bëggé mu dañ moy ñi saw seen saw di tag wala ñuy saw muy saf wala ñi nga xam buñ sawé normalement day dem ba ci fin wu saw bi muy tok dérèt am bilharziose wala ñi nga xam né dañuy am infection urinaire MST maladie sexuellement transmissible yi nga xam né par exemple sey ak ki xam né dafa am une infection mo koy provoquer muy jigéen wala muy goor su amé da fay jël rénu mbanté maré mu jël rénu fouf mu jël rénu tiaxat mu bolé len ñom ñaar ñom ñett mu baxal len ci tollu ci ñett litre ndox su jël rénu mbanté maré bi rek day jël ñaari tak jël benn tak fouf ak benn tak tiaxat su ko baxalé ba mu ñor mu ségg ko di nan kop suba kop beccëk kop ngor bu réré nan bu añé nan bu ndéké mu nan da fay dindi bép infection bo xamné à germe sensible la moy infection bi nga xamné microbe bo xamné neex na ray ci carton wala microbe bo xamné bu duggé sa yaram da fay feñ légui lu melni tap nga xam da ngay jékki rek yékna tap ba nga néw mu jékki di funki su amé xex ci biir yaram wi globule blanc yi ak microbe bu xexé buñ gagné globule blanc yi wala globule blanc gagné né day def tap su défé tap day goox ndox su goox ndox ndox ma day nek deut su yaggé da fay fit melna ku jitt fit day def taf day metti soko bënné ndox ma xellé ko lolu moy tap ko tuddé ko abcès infection yoyu lima wax légui da fay dindi su fekkene dafa am bagn buy metti bo xam dafa dem ba nga xamne buñ bi day metti ba japp signe bi day wut reen bu tuddu genn gi dekk wut reenu mbanté maré wut reenu ngi gis wala xob ya bam ci am rek dafay baxal su ko baxalé da koy day goox galandiku ci ba gemign gi ci nugay bi ba gemign gi set mu nan ci kaas suba kaas ba ci kaas ngol bu ko nexé au système mën na ci wut xobi ngi gis yi mu baxal ko ba mu ñor mu tim ko muru di ci ngang olof dana wax ne borom bop lepp lu jëm ci bop bi muy bëdd yu metti nopp yu metti bëñ bu metti ba pour gi metti sax bu ko defé day dañ mu am benen fièvre bo xamné fièvre pulmonaire la moy ci dënd bi fu muy noyé nokki gi moy am problème lu melni asthme wala bronchite bépp dysfonctionnement respiratoire bo lo xamné dal respiration bi da fay am jafé da fay jël ngeer day tibbu ñett tibbu ngeer ba mu jël mbusu deureum yi bam fess ak ngeer mu jël ngeejaan mu jël fouf mu jël reeni sap mu bolé ko ak reedu mbanté maré mu baxal ko lu ci nek rek bu dey reen bu tak bu reuy la da koy xaj del bu nek ñetti reen mais mbusu ngeer bi man nako jël ak ngeejaan bi mu boole ko def ci ñent litre ndox baxal ko bam bax mu koy naan kopp suba ba ca ngoon ginaaw lek su lekkee ba suur la koy naan bu fekkee dafa dem ci infection yoo xam ne dafa nekk ci articulation yi ñu koy wax lu mel ni arthrite wala arthrite rhumatoïde wala mu nekk rhumatisme tànk yi metti dafay jël reenu mbanté maré boole ko ak reenu wala xasu kadd jël daxaar reen ba wala xas ba mu boole ko ak reeni gen gi dékk
mu baxal ko su ko baxale ci ñenti litre ndox diko nan kopp su kopp ci kopp ngol bu fekke dafa am infection bo xamne infection day liewu ak estomac bi lu melne par exemple bir bu jek jek rek di metti wala mu jek jek rek am ay germe sensible yu teye colon bi muy ngelawal wala mu jek jek bir bi di niwi wala mu jek jek manutul dem douche bu am jafé jafé dal ci bir bi même bouré kaw ulcère da fay jël réne ci xat wala xobi ci xat ba ciari ci xat bu fakk ci lawtanu ci xat bi ben fakk bu guddou bo xamné bu taxawé talal loxo ba ci kaw day wara mat 1m50 kon na wala 1m70 na nek lawtan bu xaw guddou parce que bu buddé réne ci garab yi souvent réne day garab réne dé donc mo nga jël xobi wala ciari su ko jëlé mu jël réni mu jël garab bu tuddu mbal garabu mbal lay tuddu mu wut ngéjaan mu bolé len baxal len ba ñor su ñoré mu koy naan kopp su bëccëk ngor fofu rek dafa am ben sew sew bu nekk bu jëlé kaasu ataya bi da koy soti ci kaas bu xawa mag mu tibbu kuddu lem mu soti ko ci mu yëngal ko mais su ko ci defé paré day ciof touti carbonate day yel ñetti baramam yi mu bolé len ciomp ci carbonate bi soti ci yëngal ko do sé doli wat ndox doli mën na ci doora benen kaasu ataya su ko ci doli waté mu koy naan su xeyé su bala lek dara mu naan ben kaas bala añ mu naan ben kaas bala rer mu naan ben kaas bi mom da koy naan avant muy lek budé problème gastrique la ci biir bu la nek bu kenn rek bi mu dafa serré ba mënul dem fenn deugur keung ba mu am hémorroïde une infection la aussi da fay jël reine sulukum bu bolé ko reine tiaxat wala lawtan ba mu jël ben garab bu tuddu mbal moy garabu mbal bu bolé ko ak reine fouf mu baxal len ci ñett litre ndox bam bax mu ségg ko diko nan bala lek suwo becc ak ngor bobu tamit day am ciompu carbonate mais bi pa day def ñaari ciompu carbonate parce que carbonate fum fekk ab yel da koy wulli fum fekk dar da koy wulli donc da koy setal bu ko nexé bu fekkene amul carbonate même su amé carbonate sax bu ko nexé mu jël fukki domi neb fukki dom moy dom bi moy bulu neb bu nek ben dom la mu dam ci fukk bu bolé ko ak garab gi mais bi du ko baxal ak garab gi day baxal ba garab gi bax ba ñor bob ci tangay wi mu duggal ci neb bi diko nan suba beccak ngol bala lek waaw pratiquement infection yoyu muy am su ko ko def ko sem deñ muy bo amé bey ci sa loxo lay dindi tab di dindi infection urinaire ba moy dindi lolu waaw so amé ben newine bu mën ti doon da ngay jël gen gi dekk jël fouf jël sap xobi sap bu wow nga debulen ba mok nga jaxaso ak karité diko diw ci bép néw néwi mais boudé articulation yu metti luy metti lu néwi lu nek ci wala articulation bu am difficulté suko ci diwé yalla mëna def na mu ki mais bu ko diwé paré damay tak da ko ci diw ba paré wut morceau mu tak ko da koy tak rek d'une façon bo xamné morceau bu du glisser parce que buy glisser day fompat lañ ko takalon da koy tak d'une façon bo xamné day ferme waaw ya imam dal fo naane li mom man na ko waxagul ci sen ci panel bi waaw ku ci am loy laaj aussi bi nga laaj parce que tay amna jot ni motax ma envoyé message pour wax ci lima xam ci infection avec les plantes traitement des infections avec les plantes assalamu alaykum wa rahmatullah.